salaamaaleykum. waaw yow amul ay salaamaaleykum amul dara yow bala nga xanaa doo dugg si kër fëgg. maa ngi jégalu ci loo ne. ah maa ngi jégalu jaay sant laa soxla woon. lan Ina. waaw yow Ina mi ngi si biir. moytu ma. laa ilaha illallah. kii damaa bëgg a rey. ba kii yàlla kii xaaral adréré kii mooy. laa ilaha. Ina war na ma. Ina chaque jour ba koy xool lu ma yónni ma def ko muy jëm nit dañu poogal ñi. la ilaha illallah kenn du jalla jalaaluhu fu ma jàq rek bu ma ko tàllee loxo mu fa ca maajo papa kenn waaw yaa ngi toog. ay sat papa. te yiw nga kaar di waaw gis nga dama doon julli di. rafa nga doon julli waaw ma doon julli. waaw kumba waxtu juróom ko fonk de papa yaa ñaare ci diine nag. ngi noonu de papa de bëggoon naa waxtaan ak yow sax. mbaa jàmm jàmm la. yeggal suuf booy wax ak mag da ngay tuyaga yegg suuf loolu moom dëgg la moom. bii maa ngi lay sonal nag. yow sama réew mi. cay waay. non bàyyil ma sagu tuuti rek. bàyyil ma sagu tuuti rek. dama sexal la ma sagu. damay mer. sexal ma bébé laa nag. bii moom def naa ko 2-0. Mbadou. yow nga ñëw ne ko may ma ñëw. xam nga man sa jongo ma laa. ma laa war a defaral nga bé. maa kontaan ci yow de. maa la dama kontaan. mais est-ce que xam nga bëgg naa yàlla defal ma xéwal nag ba ma ñëw gis sa yaay ak sa papa. loolu moom si la xam ne damay yeewu suba sax di jàkkaarloo ak yow. déggal loolu ma lay reetaan. waaw gis nga. cey saa yi dama kontaan. loolu beneen affaire la. mu may njëkk a dajeeg yow ci salle musculation bi guddi googu dama mel la ku dof. xam nga lu tax nga neex na. dangaa dégg te lu ma def mu neex la. cey waay yow lan ngay ñemee def te du ma neex. mais man sa mère rek laa fi fekk. sa papa moom da lu am jot wala lan ba du ma ko fi fekk. si paa bi moom en fait moom liggéey bi lay topp genre moom. Papa. Ça va ma fille? Ça va. Ça va? Ça va bien? wàcc na. Si wàcc na ça va? Papa kii sama gan la. Ah bon? Max la tudd. Max. Max ça va? ça va bien. Ça va bien. An sa yaay? mu ngi ci biir. Ah ok ah. ok. waaw bismillah mooy keroog li fi xewoon yaa ak sama yaay. waaw depuis keroog ba léegi maa ngi bëgg ñu waxtaan sax mais mën naa ne temps moo amul woon jote woon xew yaa ak sama yaay mu nekk lu ma metti torop mais mënuma ci dara ndax doom rek laa te yow da nga ñu jàngal lu bari suñu àdduna mooy wét gore wétalu ko gore pour man ak lu mu metti metti yow sama arol yaay waroo koo laal ndax xam nga sama jikko yaay ñun duñ la ko gën a xam nga ni mel ci xaalis metti na ma nag ba ci kanamu yàlla. waaw loolu de man mii la gën a métti ndax man kër ma jàppoon rek kër gi toj lenn lu ne matul ma ne naa jël ca loola ma am lu ma yaakaaroon loo xam ne su ma ko jotee jëraat lii remplacer ko ca far loola antuwul lii rek moo indi loolu de. Ki ma fekk ci kër kan la? Dadi kii arrêté Ina la Max la tudd. Max la tudd? waaw. Combien de fois la fi ñëw? bi mooy 3 times. 3e fois muy ñëw ci kër gi te yëguma ko. Man su ma demee liggéey wala gannaaw koy pour nga ba gérer sama kër moom moo tax mais pas ay dugg ak génn. waaye maa ngi jéggal du amaat. Ok baax na. xam nga man bëgguma nga mer. yaay sama dadi boo meree bu baax. Ok dama nga wal ma ko. C'est pas possible. mais xam nga sama yaay li ma la wax sànq rek samay biir wax sama yaay kenn du la ko wax dafa bëgg xaalis. xoola keroog ni la def fii ci digg ëtt bi métti na ma torop ba ci kanamu yàlla mais yii moom bu ko defaat. yow day gannaaw wax nga ko bu sooba yàlla lii dootuma dal te nag da ngeen a war a dafa am lu metti lu leen dal da ngeen a am sansu baay te amu leen sansu yaay ay seen yaay ji ak melokaanam yi mu mel ndokk ba jëloo ko yaa ma yar nag papa. waaye sa jikko laa jël. wallaay wallaay bàyyi ma àgg bitig ba da nga dem bitig ba. waaw bitig ba laa bëgg dem ñëwaat. waaw yow kaay Aïssata. salaamaaleykum. Ça va son homme? mon père. Ça va? ça va bien. Bismillah toogal. Ça va? waaw ça va bien. jàmm. sant bu baax. Ça va bien. ça va bien alhamdulilah. Tur bi lan la? Max la. Max. mooy tur dëgg bi? waaw mooy sama tur. Max lan? Max Diop. Max Diop. Ok bon boo gisee ma woo la
ñun ay kilifa lañ te lépp lu ñuy dox day nekk loo xamante mooy lu leer lay doon te kilifa bu gisee góor bu ñëw suñu kër di seet suñu doom bu jigéen yoon la ñu ñëw laaj ko la moo nekkoon ay tànkam comprendre nga bu fekkente ni nag maanaam tànki caaxaan moom moo tax a jóg moom loolu moom yittewuma ko loo xamante ni mooy sama kër bu fekkee nag ful la moo tax a jóg nga dem woo say mbokk ma may la soxna parce que bugguma ngay jàppante sama kër vaillé vin dugg ko génn comprendre nga ndax xale bii kat sama doom la te sama doom yi ma am yëpp moom laa ci gën a bëgg sama bakkan bii laa ci teg. mbaa doo génn di wax ak xale yu góor yi. ay papa ah xam nga ni yaroo ma ciy ñàkk fulla yooyu de. waaw wax dëgg. waaw baax moom daal ku la bëgg a doxaan nee ko. sama baay doxul ci caaxaan boo bëggee soxna ñëwul mu may la. ah papa yow xam nga ni yaroo ma ci ñàkk fulla yooyu ma. waaw kon baax maa ngi àgg bitig ba ñëw. baax na waaw ndeysaan daa may fàttali sa yaay de maanaam bi may nekk ak moom bi may génn ak moom njoolaay rek ngeen wute ndax moom daa cëkk kaay jigéen waa man topp naa wax ba fàtte sama njàpp mi te waxtu waa ngi dem maanaam sa doom ji boo gisee ma di fi ñëw dafa nekk jigéen joo xamante ni ko am fulla la ci boppam ma bëgg ko su ma sañoon nag sama soxna lay doon tey nag woote bii nii nga woote nii amaana man maa waroon a sàkku def ko foo mënti nekk ma déplacé wu ñëw fekk la fa waxtaan ak yow comme li ma wax yaayam nag moom laa lay wax dalal la sa xel bu baax a baax te xam ne tànki caaxaan taxu ma jóg ci moom. yow nijaay yow yaa ñàkk jom su du bàyyi ba ma ser da nga maa jëw nag yow suba ba ngay génn solo woon nii may wax nga da ngaa sangu nag ba sañse ñu toog naan da ngay jàpp waaye jàpp bi doo ko àggale sama 35 000 francs yi soo ma ko joxut nee naa doo sangu doo jàpp ndox la laa may ngay naan waa jaamu si yàlla jëlul ree da nga sa gàcca ma ni ndox mi xoolal dinaa sangu dinaa jàpp dinaa dem ci duus bi waa baax na kooku kay maa la ko wax moom ñaata laa la waroon jox yaay 35 000 nga may jox bu fekkente ni wàllu soxna moo tax a jóg demal nga wol ma say mbokk ma may la soxna. loolu noonu moom laa bëggoon mais daa am ci business yu ma nekkoon temps yi dëkk bi ak ni mu demee mais loolu rek moo nekk sama bopp bi te loolu laa bëgg incha allah. dégg naa li nga wax bu baax. ndi ku nekk nag kàddam lañ koy jàppee waaye li ma waxoon nag laa lay waxaat. sama doom ji kafuma ci réew ma ci bu fekkente ni soxna daal moo tax a jóg ñëwal ma may la soxna te lépp lu ma war man dinaa ko def côté boobu amul problème. incha allah ok. merci beaucoup. ok kon maa ngi ñëw dem. merci beaucoup. ok jërëjëf ok nu sa ay jéego dérangement. ok merci beaucoup. ok merci beaucoup. ok prochaine fois. ok ok jeune homme. comme 35 000 moo tax nga di ma bënd bërëj maa ko mag xool ko dem mu xaalis la nag foo jëm to bëgg ma ndax te nga àggal sa jàpp bi te wax maa naanul jàpp ma dafa yow bàyyi sa sagu yi man loolu laaj sama 35 000 laa nga jox ma ko man ten ba neex bu ndaw bi ngeen ma bettee ten ndew mbégte mu rëy mi ma la bettee bi mu ne bu fi yamoon sax mu neex ay waay Samba loo waxati ñaata des ni jaay 30 000 def na 5 000 francs 20 000 5 000 moo si des lii ñaata la ñaari junni bu ma delloo la ci muy toj da nga may 5 000 ni jaay fabal kontaan rang mu lay del Ina sama yaay laa la tuddee bëgguma dara luy dox sama diggante man ak yow ñëw naa fi nag gis la nga toog ak góor te c'est la première fois ma gis fi nga di andi nga entré góor sama kër sa waaj yi nag woo naa ko ba mu ñëw waxtaan naa ak moom te bu fekkente ni danga koo bëgg boo xamante ni wàllu borom kër nga ko bëggee nag ma ko wax ma maye leen moom nag ñëw na fii waxtaan naa ak moom la ma wax dégg naa ko la ma ko wax dégg na ko yow nag lay déglu. papa man moom war nga xam ne man ñàkkuma fayda te képp ku ma fi indi yu ñàkk fayda kooku dama koo bëgg te su ma sañoon nga may ma ko mu doon sama borom kër. ok te bëgg nga ko.
bëgg naa ko kay. pare nga pour ànd ak mu nekk sa borom kër. pare naa pour ànd ak moom ci bépp côté. ok kon baax na dégg naa la merci beaucoup ah mu nga dem sa néeg. yow nag lay waxal sa doom dégg nga ko lu mu wax dara umpule ci la des nag man tooguma surveiller ma xale yi parce que ay wax nii du ma ko ci bàyyi xel ok. dégg naa la. da nga préparé reer bi ah. seetlu naa ci yow loo xam ne nag gaaf la ay nijaay ci ne mënoo bàyyi bu koppar génnee nga am jàmm bu koppar génn nga mel ne gaynde si bi bàyyi li ngay wax meluma noonu c'est dama sama jikko nijaay te kat man loo dugg génn ci man ay sama xarit nag ci ne madame xoolal nijaay jàpp sa jàpp julli ñaanal ma waaw bu soobee yàlla waaw maa ngi lay xaar si biir nag léegi xanaa tey tamit nawal fa woon rek nijaay def bam tiitiriiri taraara ah kii muy dëmmub xaalis de moom de boo yoree mu mel ne bëttum xur waaye boo ñàkkee ci nga xamuk baadoolam tey dina laa jàpp illa ay si soxna kii man daa yaakaar ni bi mu juddoo billet 10 000 francs fa jëkk